bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا bokki jullit yi bàyyi xel seen bii di Darou Rahmane TV noo ngi leen di ziar di leen nuyu di leen ndokkeel di ñaan yàlla itam sunu borom gën ñoo defal tawfiq ci liggéeyub sëriñ bi tey ñu ñëw fii ci Darou Rahmane TV fas yéene ñëw def taxaw seetlu ci lenn ci dunduk maam Cheikh Anta ndax dafa bëri ci dunduk magi murid yi ay pàcc yoo xam ni mën nañ cee jàng lu bëree bëri loo xam ni mën nañ cee dund ci sunu dund li ci kanam mu mën ñoo jariñ ñoom seen dund gépp njariñ la loo xam ni àndul ak lor ndax kenn ku ne ci ñoom dafa bokk ci defari sëriñ bi dafa bokk ci liggéeyu sëriñ bi te ku ne xam na ni sëriñ Tuubaa léppam njariñ la lu àndul ak lor tey nag fi ñuy taxaw seetlu ci dunduk maam Cheikh Anta mooy alalam ndax maam Cheikh Anta ku siiw la ci wàllu alal waaye dafay baax waxtu wu ne ñu nit ñi di xam alal jooju ci nan la ko amee woon ndax nit mën tëb rek ñu xëy ñu ne dafa yor alal faw rek alal ji dafa am nu muy ñëwee kon te ñu ëpp ci nit ñi itam umpule alal jooju ci nan la ko amee woon ñu bari dañ koy teg ci ay karamaat wala ñu teg ko ci sëñ bee ko jox wala maanaam sëñ bee ko yëkkati jox ko wala ñu jàpp ni rek xëy na tudd ci yeneen yum daa def yoo xam ne dëppoowul sax ak ci nitub jullitub kese rek lu mu war a def waxuma laa nag ñooñu nga xam ne dañoo bokk ci defari sëñ Tuubaa yooyu nga xam ni mel na ni luñ jëf rek mën nga ko àtte ci sëñ bi alal jooju fan la jóge ak ci gàttal fan la ko def rek ku ne xam na ni maam Cheikh Anta dafa bokk ci magi murid yi nga xam ni dama teel a ànd ak sëriñ bi ci ndawam te loolu ñëpp xam ko mu teel a takkook moom bëgg ko lool yàlla defal ko ci tawfiq mu ànd ak moom ba ni sëriñ bi ji woote bii ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ba ni mu bàyyi koo Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol ba sañ ci Daaru Salaam diggante boobu yëpp ñu ngi ànd ba ni mu ndax maam Cheikh Anta ba mu gënee àdduna rek ca la tàmbali takkook sëriñ bi su bokk na ca téere yi ko yem daa takk mu ñetti téereem ya waxoon na ko sëñ Musaa Ka ni ko ñetti téere yi mosuma takk yu dul ñoom benn ba sëñ Sàmba Tukulóor Ka moo ko bind benn ba baayam sëñ Maam Mor Anta Sali bind ko benn ba sëriñ bu mag bi bind ko kon foofu la tàmbalee kon àndam ak sëriñ bi dafa mel ne daa gënee àdduna rek takkook moom mos a teqalikook moom bi mu sañcee nag Daaru Salaam ba sañci Tuuba ci la koy doog nag gërëm te bi mu ko gërëmee itam mu jël mbooloo mu bari ñu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boole ko ak maam Cheikh boole leen ak maam Cheikh Anta ñooñu itam ci ñi doon tërbiyewu ci sëriñ bi lañ moo tax ba mu leen booleeg maam Cheikh Anta dañoo wax ni mbooloo mu ñu ci ëpp yàggaatuñ ci moom waaye da leen a gërëmaat maanaam dafa xam ni seen tërbiya mat na mu yokk ci gërëm leen delloo leen itam seen dëkk yañ dëkkoon waaye da caa teg pexe moo xam ni wala xalaat bu rëy wala stratégie boo xam ni mën nañ cee jàng ci jamono ji ñu toll développement
ndax kenn ku ne ci ñoom bàyyiwu la ci sa sago kenn ku ne ci ñoom bàyyiwu la ci sa sago waaye ba mu la delloo ci sa dëkku cosaan ndax fa ngay dàqa liggéeyee da caa boole utal la ab liggéey orienté la ci ab liggéey ba noppi utal la fond bokk liggéey ñaar yooyu la boole. mel ni sëñ Man Njaay Jóob mu nga xam ne da ko yóbbu càqa mi di ko fa digal ko fa mu fay bay gerte. ku mel ni Baye Laay Gay nga xam ne njaareem la dëkkoon ku ne xam na quartier kër Baye Laay ci njaareem moom itam mu digal ko mu fay bay lujum ci jamono yooyu rawatina. ku mel ni Alaaji Ibrahima Dia mu digal ko muy bay dugub. kon loolu dafay tekki rek ni moom loolu pexe la woon mu rëy moo xam ni ñooñu ni mu ko defee ñooñu noonu la ko defee ñeneen ñoo xam ni daf leen a jël yóbbu leen Arabie Saoudi ñuy jënd marchandise di ko exporter di ko andi bokk na ci ñu njëkk a def import export. am ñeneen ñu jël itam bi nga xamee ni commerce bi mi ngi gën a développé jël leen yóbbu leen Marseille ñuy def ñoom itam import export di jënd ay marchandises foofa di ko indi fii di ko jaay. ci biir loolu mu teg ay pexe ci moom ci jëmmi boppam muy bay noor di bay nawet nga xam ne nawet bi taw bi lay jëfandikoo bu noor ñëwee muy roose te yi muy bay gerte dugub ak lépp yi nga xamee ni yu mën a ñor la moo xam sëb ak lu mu mën a doon da ko doon boole di bay te bàyyiwul itam commerce bi. naka noonu itam ci biir bi nga xamee ne commerce bi mu ngi gën a jëm kanam te ñooñu ñëpp nag mel ni ab entreprise la boo xam ni ñii ñëpp ay employé am lañ ndax ginnaaw am na ñuy dem di jënd marchandise di ñëw ci Marseille ñii di dem Arabie Saoudite di jënd marchandise di ñëw ñii di bay dugub ñii di bay gerte te ñoo ñëpp di ay employé mën naa ni ñoo xam ni moom moo tekkiwul ni dañuy liggéey di ko jox muy jariñoo waaye da ngay ñoom liggéey boobu kenn ku ne la ngay liggéey da nga ciy am dara moom itam mu am ci dara xam dafa mel ni ku tijji entreprise rek. ci biir pexe moomu mu fexe samp ay boutique yoo xam ni day samp boutique jox nit fond bàyyi ko fa mu fay liggéey ñooñu itam mel na ba tey ci biir employé yooyu lañ bokk. ci biir loolu bi nga xamee ni dem na ba ci kanam mu tàmbali di ndax alal ji diggante bii la ko ut mooy 1888 ba 1910 lañ tàmbalee gis ni mooy ki bari na alal lool ba 1919 nag mooy ki ëpp alal ci Afrique de l'Ouest waaye ci diggante boobu kon la ko ut man nga ni 1888 ba 1912 diggante boobu la ut alal jooju mel na ni daanaka diggante bi mu commerce bi li tax mu gaaw ak développement boobu li tax mu gaaw mooy diggante bi mu tàmbali liggéey boobu dëgg-dëgg ak bi mu amee alal ju takk jooju daanaka ëppul ñaar fukki at ba muy ëpp alal ci Afrique de l'Ouest nag ak bi mu tàmbalee ut alal jooju ci fanweeri at lay toll. loolu itam bu ñu demee ba ci kanam danañ ci def taxaw seetlu waaye mu fexe itam ginnaaw am na ñu bari ñu bokkul fu ñu nekk ci dëkk yu ñu nekk te mbooloo lañ te mel na ne entreprise la kon mu tàmbali nag teg pexe di samp marché ay marché looloo waral bi nga xamee ni dem na tubaatul nga xam ne booba dafa ñëw benn tubaab bu ñuy wax Gaston jaay ko kër mu def ko titre foncier bi mu ko titre foncier la mu fa njëkk a def mooy suuf su bari la ko fa kookee jaay mu samp fa marché
marché ba itam na muy def mooy day jël nit yu bari kenn ku ne ndax jamono jooju xaalis mu ne su ko lim ci xaalis bi xaalis boobu xaalisum ngurdu mën nga ni kii téeméer la koy jox kii ñeent fukk kii ñaar fukk kii juróom fukk kenn ku ne ak lam lay jox. léegi nag ci biir kii boobu nga xamee ni mooy fond wu lim joxe ci marchandise mi bu leen ko joxe ñoom dañuy liggéey ci biir marché bi nga xam ni ay benn ñoo koy complété bu ñu liggéeyee ba ngoon te jëraluñu moom mu bokk ci ñuy jënd ci marchandise mi ba noppi renforcer seen fonds yooyu nga xam ni moom la leen joxoon. ci biir loolu mooy tax marché bi su demee tuuti rek dangay gis ni mi ngi tàmbali di développé ndax ñoom doon dimbali ci fonds yooyu ña ngay tàmbali di am doole bay mënal seen bopp di taxawal seen bopp nga xam dañuy mujj danañ dem ba nga xam ni dinañ mën a dimbali ñeneen ñoom itam. looloo waral yemul ci marché Touba Toul boobu waaye mu samp marché ca gaawaan xam ngeen gaawaan mooy fi mu gën a yàgg ci dundam ndax def na fa fanweeri at. ba mu ko sancee lam fa def mooy def fa marché moom itam marché boo xam ni waa dëkk ba ña fa dëkkoon bariwuñu waaye mu xool ña ca mën a liggéey moom itam mu financé leen man financement lañ ko mën a tudde ndax booba ko yëkkati xaalis jox ko mu jënd marchandise rek ñëw ci marché di jaay rek mel na ni yaa ko jox financement buñ ko doon méngalee jamono yi financement yi ñuy tudd ci jamono donte ne ay millions yu takku lay doon waaye loola ci jamono yooyu booba xaalis yombut boobu la gënoon a jafe mu jël xaalis boobu di ko jox ay nit yoo xam ni dañuy commerce te bu yàggee ñu mën a jàppale leen looloo waral bi nga xamee ni ginnaaw léegi kon yi ma tudd yëpp benn ñe ko sëñ bi boole loon muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñooñu mën nañ entreprise te ñu ci ëpp kon gërëm na leen man nga ni xëy na yeewiwul ñëpp waaye bu ci fekkoon ni da cay yeewiwaat lu toll ni 70 personnes maanaam juróom-ñaar fukki nit mel na ni ñooñu rek mën nañ ab entreprise waaye ci ñoom bu fekkee ni ñii ñi ngi dem Marseille di jënd marchandise di ñëw ñii di dem Arabie Saoudite di jënd marchandise di ñëw ñii di bay dugub ñii di bay gerte ñii di bay lujum ñii di def ay marché hebdomadaire mooy marché luuma yi mu samp ay boutique mel na day mujj lépp luy commerce mbaa muy njënd ak njaay mbaa muy ab liggéey dafa ko mujj écoupé maanaam lépp loxol maam Cheikh Anta ma nga ci te yii mooy wax yëpp nag lépp lu dagan la loo xam ni ab jullit mën naa taxawaay boobu moom daa gëm ni maam liggéey boobu nga xam ne moom la ko sëñ bi joxoñoon yare ko ci yar ca magi murid yëpp nga xam ne ñu ci ëppoon ci magi murid yi bay lañu ëppoon a def ndax booba Sénégal bay moo fi xewoon xamuñu woon commerce grec yi ak libanais yi ñoo fi daan commerce ñi fi njëkk a dugg ci commerce mooy maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall moom itam bi sëñ Tuubaa di gërëm maam Cheikh Anta ca at ñaari at ci topp rek la leen gërëm la ko gërëm mooy 1891 tombe ga nekk àdduna ak Cheikh Mahamadul Amin moom ci jamono jooju moom itam daa jóg dem Tasneer gi sës ci Ndar nga xam digganteem ak Ndar xëy na matul fukki kilomètre ak juróom foofa la tàmbali moom itam ab liggéeyam di développement bu gaaw jóge fa dugg biir Guet Nder jóge fa ñëw Daaru Bayre mooy ci buntu Thiès jóge fa dem biir Dakar Plateau muy fi ñuy wax Lambinance moom itam commerce moomu daa mujj sax grec yooyu ak libanais yi di mujj di wax ne dañuy plainte maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra ndax dañoo yàq seenum commerce ndax ñoom fu ñu samp boutique ñu samp boutique ci wet ga maanaam di mel ni kuy contrecarrer li ñuy def xëy na dañuy liggéeyandoo ak ñoom te ñoom booba gis nañu nit ñu ñuul ñi yeewute gi booba bëriwut yeewu man di dugg ci commerce ndax commerce boobu dafa laajoon ak yeewu ndax lépp lu ñuy transporter la muy ñëw bu dul lujum yi ñuy bàyyee fii ak gerte ak dugub ak yu mel noonu yi ci des yëpp yu ñuy jëli ci bitim réew lay doon léegi nag moo waral ginnaaw yooyu yëpp nag maam Cheikh Anta mi ngi koy def daa mujj lépp di so ci loxo
nga xam ne suñ bayee dugub ak gerte tubaab yi ñoom dañoo ñëwoon dañ daan ñëw ngir jënd ko buñ ñëwee liñ daan wax sénégalais yi jamono boobu mooy duñ leen laaj loo leen koy jaayee waaye dañ naan leen gerte gi ñetti dërëm lañ koy jënde maanaam kilo bu ne wala bërigo bu nekk ñetti dërëm lañ koy jënde léegi nag ginnaaw moom Cheikh Anta moom am na li ñuy wax revenu maanaam luy dellu si ci moom lu bëri kon moom léegi am na capital bu dëgër boo xam ni lu ko neex bu jaayul rek bu imposé li muy jaay rek ñee dañuy am jafe-jafe bu leen jaayul mu fexe ñoom bu ñëwee ni ñetti dërëm la ñuy jëndee gerte gi moom mu taxaw doon jëndkat moom itam ni ñeenti dërëm la lay jënde gerte gi bu ko defee ñu ëpp ci nit ñu ñuul ñi sénégalais yi duñ ko jaay tubaab bi waaye maam Cheikh Anta lañ koy jaay léegi tubaab bi moom kon maam Cheikh Anta la war a dellu ngir jënd ci moom bu ñëwee bu ko defee moom buñ demee ba nga xam ni nawet mi ngi ñëwaat ñu soxla jënd njiwu tubaab bi la mu jëndoon te dajale ko moom itam du wax nit ñi ni leen ñaata ngeen mën a fay waaye danaan leen juróomi dërëm laa leen koy jaay pour njënd bi bu ko defee bu nee juróomi dërëm laa mën a jaaye maam Cheikh Anta ni ñeenti dërëm laay jaayee ak genn wàll xam ne léegi daa mujj ñii buñ bàyyee maam Cheikh Anta la ñuy jaay suñ dee jënd ñëw ci moom lañ koy jënde léegi moom dafa éliminer tubaab bi moo tax jamono ju ne may wax ni nag suñ maam Cheikh Anta mii ci jamono jii muy liggéey xawma jën jamono waaye texit gi ñu koy waxal mënta nekk ndax ku nit ku texit mënta taxaw taxawaay bu mel nii xëy na loolu mën naa dal nit bu demee ba ci mujjëm nekk mag ba am barke jamono jooju mën nañoo ba toog ba nga xam ni daanaka léegi mënut a def ay activité mën nañoo wax ni kii kat dafa texeet wala danga waaye jamono jooju yi nga xam ne moom lay liggéey loolu moom man bu ma koy xalaat nii dama naan nit ku njaxlaf la nit la ku ndax dafa mën taxawaay te boo koy imaginer ci yooyu yëpp mu doon coordonné di ko dox ak jëflante boobu nga xam ne ci diplomatie la tegu ak xel mu rafet xam-xam bu leer ci wàllu doxinu àdduna loolu mënta ànd ak texet jamono jii muy def lii moom jàpp ma ni booba maanaam fës na ci moom wala feeñal na ko kon waaye daa mujj léegi bi ñu àggee 1919 nag mooy ki ëpp alal ci Afrique de l'Ouest alal ju bare ju takku joo xam ne xëy na nag barkeel gu alal jooju barkeel wala ci ndigalul Sëñ Tuubaa li mu jëlee li taxawaay boobu xëy na moo waral barkeelu alal jooju ba alal ji toll foofu ndax sëñ Moussa wax na ko te xëy na sëñ Moussa lépp lu mu wax lu mu teg fu leer la sëñ Moussa te nee na sëñ maam Cheikh Anta sëñ bee ko wax ni ko yoral ma sama zahir ma yoral la sa baatin yoral ma sama zahir ma yoral la sa baatin loolu nag bu fekkee ni sëñ bi ginnaaw moo ko wax loolu xëy na moo waral barkeelu alal jooju ba mu àgg ci foofu xëy na am na ci positif xëy na taxaw na ci taxawaay ba mu ci war a taxaw waaye la ca des nag ci wàllu barke ak alal ja noonu mu bëree xëy loolu nag sëñ bi ci boppam ci barkeeb Sëñ Tuubaa la jóge waaye ba mu amee alal jooju nag nga xam ni alal ju bari la lépp da ko dépensé ci yoonu murit te bu ñu waxee yoonu murit mooy lislaam rek ba ci ñi nga xam ne sax bokkuñu woon ci yoonu murit dañoo gis seen bopp ci alalam jooju moom mu amoon tubaab bi ci boppam ñoo bind ni 1912 ba ci 1919 budget bu Sénégal maam Cheikh Anta mooy kii ko garanti woon moo ko garanti woon am ñu ni ci tolloon na ci 12 millions ndax budget lu ñuy garanti la sunu CFA bi ba bu yàggutoo Côte d'Ivoire moo ko garanti woon xëy na léeg-léeg ñu garantee ko ci or wala leneen waaye jamono boobu maam Cheikh Anta moom budget bi moom moo ko garanti te loolu am na ci ñenn ci tubaab yi ñoo xam ne wax nañu lu mel noonu bu ko defee itam xaalis boobu nga xam ni noonu mu takkoo moo tax 1919 ku ne xam na ne guerre bi amoon ci 14-18 bi mu jàllee dafa am bekkoor bu mag bu fi am bekkoor boo xam ni nit ñi dañoo xiif
moo tax mu jënd bato ceeb 12500 barigo yoo xam mooy bato ceeb la indi Sénégal bi mu ko indee itam da ko doon séddale te amu ci xejj ak seen maanaam ñi ko gën a jege ak ñi ko gën a sori ñoo ci yem ndax la sëñ Mbàkke Bousso waxoon ci mbindam moom mu bindoon ci Maam Cheikh Anta rek mel ni dafa waxin woo xam ni daa mel ni yàlla mooy wax ci Maam Cheikh Anta lisaanul xaq maanaam yàlla ci boppam mooy wax ci Maam Cheikh Anta nga xam danaan Cheikh boo leen gisee nii mu mel maa ko def boo leen gisee muy mën a joxe ndeyjoor ak càmmoñ loolu maa ko def boo leen gisee mu mën a joxe ci biir ak ci biti maa ko def boo leen gisee joxe gi xàmmeewu ci ñi ko jege ak ñi ko sori loolu itam maa ko bindee yooyu nga xam ne moom la doon wax noonu bi muy joxe ceeb boobu noonu la ci doon doxe mu am daa war a dépenser waat alalam ci yoonu yàlla ni ko suñu borom diglee ci alxuraan ci barab yu bare bari ndax wax na ni alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniyatan daa ci teg ni fa lahumu ajruhum ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal am na gaa ñoo xam ne dañuy dépenser seen alal ci seeni alal ci guddi ak ci bëccëg ci lu nëbb ak ci lu feeñ ñooñu kat dencal na leen payoor gu rëy boo lëgee insha allahu taala wax na ci barab yu bari itam di wane loo xam ni kuy joxe sa alal rek bu la cay la alal ja fa mu jógee la ko fay wuutu moom moo ko fay def wa ma anfaqtum min shay'in dani fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin képp ku joxe dara ngir yàlla te yàlla tax loola fa mu jógee wala na mu toll yàlla dina ko fa wuutalal lu ko gën jox ko lu ko gën foofu te yàlla moomu kat wa huwa xayru raziqin loola waral moom xam gum xam ni joxe sa alal ni mu toll te jàngee ko ci Sëñ Tuubaa mu yaree ko murid yëpp rawatina magi murid ya ñu gis ko moom mu doonoon ab tab boo xam ni Sëñ Basiru nee na kenn mënu ko natt nga xam ne ndeyjoor ak càmmooñ ñoo ci yam kaw ak suuf ak joxeem kenn mënu koo takk tab la boo xam ni maanaam amul frontière féppam day walwali rek di joxe mu ñoo jàng googu ñu jàng ci Sëñ Tuubaa nag tab googu mu tabe woon te xàmmeewu ci ki ko jege ak ki ci sori loolu waral Maam Cheikh Anta moom am taxawaay bu mel noonu xam ne yemul ci ceeb boobu waaye daf daa dimbali nit ñi ci ab dund di dimbali nit ñi ci takkal leen ay soxna daana nit bëgg a takk soxna booba alal jum ci mën a def wala ay can xaalis boobu yomb nit mën naa am ab dund sax te du am xaalis maanaam nit mën naa dem bay am dugub ak gerte dunde ko nga xam ne lu ci bëri da koy dundee ndax du am lu mu jaay wala loo xam ne bu ko jaayee dina ci mën a am xaalis mu dundee loola waaye xaalis mën na ko bañ a gis daanañ def it boo yoree dugub te soxla ceeb da ngay dem ku yor ceeb jox boobu ceeb jafe na trop nga jox ko lu bëri ci dugub mu jox la tuuti ceeb wala nga yor mboq wala nga yor loo xam ne rek ki yor ceeb soxla na ko wala nga yor ceeb soxla dugub jox ko nit wala nga yor dugub soxla gerte nga jox ko nit mu jox la gerte yooyu yëpp daa bokkoon ci yi nga xam ni dañ ko daa def boobu xaalis daa yombut Maam Cheikh Anta nag ñi mu daan takkal soxna nga xam ni da nga daan war a samp kër amoo loo ca def mu defal la ko ci am na leetar yu bari Sëñ Mën Njaay Jóob yor yoo xam ni waa këram ñi ngeeg moom yu ci ëpp way ca nekk yu mel noonu la ndax moom lu mu daa def lu ci bari da koy bind gi nag bind ko ngir ñu gis ko waaye dafa bindoo woon lépp lu ëpp ci lu muy def da koy bind ngir mu des moom loolu itam daa bokk ci yi may wax ni loolu mbirum xam-xam dëgg lay feeñal ci nit nit koo xam ni léppam da koo nos ba nga xam ni lu mu def da koo bind kooku doonul ba tey it koo xam ni ku texet la ndax ñaare ku ñuy giiñ ku texet day doon koo xam ne lu mu def da koy fàtte wala du ci bàyyi xel ne day mel ni ku yëgadi rek xëy na nag dàquñu
dëgg nag texet googu waaye daa am ay jamono yoo xam ci jamono yoo xam ni ak jëfin yoo xam ni jamono boobu mu koy jëf ak jamono yooya mënuñ caa nangu texet googu léegi bu dee li ñuy tudde texet boog da ko gis ci nit bu dee loolu la mënuñ ko cee tudde ndax loolu day mel lu antakum xel léeg-léeg am na ci it ñoo xam ni bor ku ko mënoon a leble la comme mënoon a leble ay bor la leetar yooyu ba tey bari na ay bor ñoo xam ne ay leetar lañ bind di ko ca leb xëy na ñeenti junni wala ñaari junni wala xaalis te leble bor it ci ndimbal la bokk nga xam ne ab jullit sa moroom sa mbokkum jullit soxla alal te yoru ko mu leble ko nga lebal ko ba mu mën koo fay ko loolu ci ndimbal la bokk loolu ba tey it ku ne xam na ne ku ko mënoon la lool moo tax am na leetar yu fa nekk yoo xam ne maanaam ay bor moo ca nekk naka noonu itam taxawaay bi mu doon taxaw ci kër Sëñ Tuubaa nga xam ni loolu alal jooju moo taxoon man waaye wax nañ ni jamonoy njaareem defoon na boutique boo xam ni ci wetu kër sëñ bi la ko def teg fa nit di ko fay ba noppi def fa marchandise ba nga xam ni boutique dina ko war a am yépp wax ko ni ko jigéen ñi nga xam ni ñoom la ñuy tuddee waa barsàq te nekk ci sëñ bi dafa bëggul sëñ bi tamit itam bëggewu ko noonu mooy bëggul ñuy jaxasoo ak waa biti gi ba tax na boutique boobu ñoom rek lañ ko jagleel mun ko ku fi ñëw ci ñoom wala ku fi yónnee ci ñoom di soxla dara nanga ko jox nga xam ni amul jënd ci ñoom ndax xam na ni ñooña ñu ci bari bu doon jamono ji dañ naan loolu kuñ ko wax ba moytu jamono ji ne da koy yàq waaye ñooñu ci ragal yàlla goo xam ni duñ mën a jëfandikoo luñ soxlaw ndax loolu sëñ bi yaru leen ci moo tax kam fa teg dañ ko ku ñëw soxla dara ci ñoom nanga ko jox xam bu ku ci yónnee ci ñoom it nanga ko jox loolu itam bokk ci yim daa def ngir rek bëgg a ñoŋal liggéeyu sëriñ bi ndax bëggul ñuy génn di jaxasoo ak ñeneen ba tey itam lal yi sëñ bi daa teg alxuraan bari na ci yu bari yoo xam ni moom moo ko daa jënd di ko andi am na ci yooyu it sëñ bi moo ko daan commandel boppam joxe ci alali boppam waaye am na ci yooyu moom ci boppam moo ko daa jënd di ko andi ak sikki ak i libidoor yoo xam ne xam na ni sëñ bi dina ko yittewoo mooy yim daa teg alxuraan ak di ko sotti sikki ak libidoor boole ci di ko tagg ba ci biir loolu sax ku gis xisab boobu nga xam sëñ boobu jaxase woon diggante sëñ bi ak tubaab yi mooy ci yoonu ñaareel bi muy dem gànnaar te mujj buur siin weddi woon la sëñ boobu wax te mujj buur siin seere ci sëñ bi lal yañ gisoon ñu koy yóbbu Daarul Manaan nga xam ne dañoo wax ne maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra Fall la ko sëñ bi ulloo woon lal ya ñu muur ko ngir suturaal ko bañ ko gisee daa am koo gis wax ko tubaab yi ni ay ngànnaay la ngànnaay yooyu nag la sëñ bi di préparé ngir jàkkaarloo ak tubaab bi te loolu ay lal la woon te yooyu maam Cheikh Anta moom moo ko jëndoon di ko yóbbu foofu kon yooyu bokk na ci sababu zahir yi tax fala mbirum sababu zahir boobu sëñ bi demaat gànnaat fala tàmbalee kon yooyu ba tey ci kii yam la bokk na ci itam ñaw ay mbubb di ko yët sëriñ bi yoo xam ni Alaaji ma toola Wadd mooy bàyyi président Abdoulaye Wadd moom la ko daan ñawloo di ko yóbbul sëriñ bi loolu sëñ Modou Mamoun dégg naa daana ko nettali Abdoulaye Wadd te Abdoulaye Wadd it loolu ump ko woon waaye dafa jëflanteeg sëñ Modou Mamoun lu bari ndax moo tax président Abdoulaye Wadd bi muy bind teesam mu cité maam Cheikh Anta ak xam gum xam ci moom lu bari mu wax ni bokk na ci ñi nga xamee ni buñ sukkandikoo ci ñoom jëm kanam maanaam mën a développé maam Cheikh Anta mi ci la bokk te kon mel na ni dafa gis stratégie bi ma doon wax ak liggéey bi nga xam ni moom la doon liggéey maanaam bi mu ko xoolee rek xam ni kii lii mu teg pexe mi mu teg nga xam ni développement bu gaaw la te ci biir ni maam Cheikh Anta di doon développé maanaam kenn ku mu jaboote doo toog bañ a liggéey waaye kenn ku mu jaboote maam ñàkk gi maam bekkoor day tuxu ci lu gaaw ndax bu kii amee day dimbali kii bu kii amee dimbali kii ndax loolu waxu ko waaye noonu la leen ko jàngale noonu la ko nose moo waral loolu bokk na ci yi nga xam ni buñ ci sukkandikoo mën a jëm kanam yooyu kon bi nga xamee ni itam sëñ bu mag bi
ñibbisi na Tuuba te bëggoon aji xaj Makka lool te am ci gàllankoor wax ko fu ne minaami hiiqa wa kaana ajuzu misaana wax na it ni wa huwa alladi hiiqa jismi an ziyaaratihi waaye lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru jaram dafa gàllankoor waaye waxtu wu ne làmmiñam ak xolam mu ngi ziyaara ji Mustafa alayhi salaatu wasalaam yasuruka minni xaysuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati daa tey waxtu wu ne sama ruux mi ngi lay siyaare si ak sama xol xëy na kon gàllankoor gi mu amoon ci ñàkk a siyaare yonente bi ñàkk a dem xaj Makka mu doonoon yéeneem bokk ci naal yi fi sëñ bi bàyyi maam Cheikh Anta nag amoon yéene yi mottalil ko yéene jooju waaye nag booba ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne doomama moom te am ci yéene te mel na ni bokk moo ci ëpp sañ-sañ mu ba mu dogoo ci loolu mu waxtaan ci ak maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nag joxe financé aj googu mu ànd ak Serigne Mbacke Bousso ak sëñ Mawlaay doomam ak alaaji Serigne Takko bu maam Cheikh Anta ak alaaji Ibrahima Dia mi àndoon ak maam Cheikh Anta ak sëñ Man Ndiaye Diop ak sëñ Mayoro Fall ñooñu ñëpp bokk ci ak njabootam mu ànd ak ñoom dem mottali sëñ bi yéenem aj googu it mu def ci lu ëpp ci alalam lii lay xamal ni alal jooju lu ci ëpp yéenay liggéey sëñ Tuubaa la amoon mooy loolu ci ginnaaw sëñ bi la ba lu ci ëpp ci alal jooju da ko dugalaat ci biir da ko dugal ci aj Makka googu aj googu la ko dugal ndax bi sëñ bi ñibbee Tuubaa commerçant yi nga xam ne ñoo nekkoon Marseille biñ koy woo ngir mu ñëwaat ngir mu yebal ay nit ñu dellu si jëflante boobu mun leen alal ji ki taxoon ma koy ut nekkatu fi booba lim ci am jàpp na ne xëy na fii ak muy génn àdduna mën na cee dund te moom formé na ay nit bàyyi leen fi bàyyee leen xam-xam bu leer boobu mu leen jàngal ci taxawaay bu dëgër ak nangoo liggéey nangoo sax ci jaamu yàlla mu ginnaaw bàyyee na leen ko moom ci boppam mu xam ni jëralatu ko muy dem di wéyal ginnaaw sëñ bi ci commerce moom mu bàyyi ko mu jël alalam jëpp nag dugal ko foofu bi nga xamee ni itam ci ginnaaw sëñ bi jëndulu na fi lal yoo xam ni lal bu nekk 80 000 lañ ko defaree woon Maroc wala ci dëkku naar yi ñuy lal yu cher ñaari lal ñu indi ko ba ku ne di ko yéem xam ne ku ko gis rek di yéem lal yi booba ab lal yi itam dafa yombutoon moo tax nit ñi dañuy gaaw a yéem yu mel noonu biñ ko indee nag bañ ku ne di ko coow bañ jàpp ne dana ci toog mu jël benn bi jox ko Cheikh Mahamadou Moustapha jël benn bi jox ko borom Daarul Mawti daal ni man de lu ma am sëñ Tuubaa ko moom te kii mooy rakkam kii mooy doomam loolu noonu la ko gëmee woon doon ko dund ci jamonoy sëñ bi ba lu mu am jox ko sëñ Tuubaa lu sëñ bi woote mbaa mu digle ko mu am ca taxawaay bu mat sëkk ak yii ma wax ni yëpp daana ko def ak yoo xam ne itam xëy na moo ko sëñ bi ñoo ko daa jëfalante yooyu ñu xamul waaye itam liggéey sëñ bi gënoon a bëgg mooy dimbali nit ñi ak jàppale ñi néew doole rawat na jirim yi ak néew ju doole yi muy foqaraaw yi ak miskin yi ak dimbali ñi nga xamee ni xëy na ñàkkuñu waaye dinañuy am ay yitte mooy moo xam ay nawle lañ moo xam ay taalibe lañ moo xam ay mbokk lañ ñu ci mën a doon rek taxawu leen dimbali leen loolu moo doon gënoon a doon bëgg-bëggu sëñ Tuubaa ndax sëñ bi muy wax waltu bashir bil yataama dawaama an sihim bi abaahum kulla hiin loolu wane na yërmande ji mu am ci ñi nga xamee ni dañoo ñàkk waaye ñàkk lu mel ni baay ak yaay ak yu mel noonu taxawaay boobu ak ndimbal yooyu moom sëñ Gaawaan nag bokk na ci ñi ko ci féete woon ci di dimbali néew ji doole miskin yeeg baay yooyu kon ginnaaw bu amee alal te dépensé ko ci xam ne lu am njariñ rek mooy alal bi jullit bi am mu def ko ci lu am njariñ mu defee ko noonu mu ko defee
ñun ñii nga xam ne nag ñoo toll ci jamono ji ak jamono booba ni mu gënee woon a naqaree liggéey ak ni mu gënee woon a jafe tey la gën a yomb kon tey war na si naa jànge ci taxawaay boobu maam Cheikh Anta am ni nit ki warta xeeb boppam ci jàpp ni alal da ko jomm ci mu am ko waaye bu mu jàpp ni alal ji muy sàkku nag da koy sàkkoo rek ni ko yéefar bi sàkkoo nga xam ne da koy ut rek ngir taxawaaloo ko wala dundal ci bakkanam mbaa mu dundal ci aw yaramam loolu amul benn njëriñ daanaka waaye li am solo mooy alal ji jullit ji sàkku bi mu koy sàkku rek mu am yéene def ko ci yoonu yàlla mu am yéene alal jooju jullit ñi jariñu ci mu am yéene alal jooju dundal yoonu yàlla loolu mooy solo sàkku alal moo tax taxawaay bu ku doon am murit bu ne taxawaay bi nga war a am mooy nangoo liggéey te nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey te nangoo jaamu yàlla liggéey bi ci jaamu yàlla gi lay dugg waaye jaamu yàlla ci topp yàlla lépp lu yàlla digle bu la ko liggéey bi yàqal waaye nag nanga nangoo liggéey ndax ku nangu wuta liggéey ku ne ku nangoo liggéey rek moo koy dimbali te sëñ bi daa waxoon ne na ngeen di fexe ba ku leen wërta mënal du leen mënal waaw da na ngeen góorgóorlu nangoo liggéey ndax ku nangu wuta liggéey ku ne ku ko wërta mënal dana ko mënal ku ko wërta sañal dana ko sañal te ka leen war a sañal yàlla nay ku leen war a sañal ndax li tax loolu am solo mooy ku leen wërta sañal bu leen sañalee boo moytu lam leen sañal bu dëppoog li sëñ bëgg ci ñun li sëñ bi bëgg ci ñun kon taxawaay bi ñu war a am te gëm ko murit bu ne ak jullit bu bëgg lu baax kon bu ne war a mën a taxawaay bu dëgër xam ne jullit bi taxawaayam dafa war doon taxawaay bu dëgër ci dëgëral ngëmam ci nangoo dunde aw ñaqam bañ a woyof lu rek ci ndax alal moom ak wut ko képp ku boppam jëm kaw ay tànkam jëm suuf war na jamono góorgóorlu kem kàttanam la ko ci yàlla jagleel fu mu mën a jaar ci àdduna jërul sonn dana ci jot te képp ku jàpp ni bu yàlla jàllee ak ndimbalul Sëñ Tuubaa sa effort yi bopp ak sa jëmi bopp mën na laa may loo bëgg ci àddina ku fi ne te am jom te nangoo defi effort la la yàlla dencal danga ci jot soo ko nanguwut a def nag la la yàlla dencal mën nga cee jot de waaye danga ciy jote ci anam goo xam ne boo moytuwut la nga waroon doon dëgg-dëgg wala taxawaay ba nga waroon am dëgg-dëgg doo ko am te loolu lu mat a moytu la kon bokk na ci bind yi ñu war a jàng ci Maam Cheikh Anta ci lii ma doon wax mooy taxawaay wut alal waaye teg ko ci yoon nag waaye alal ji nag lu la yàqal jaamu yàlla ndax jaamu yàlla tax a jóg alal ji ginnaaw alal ji jaamu yàlla nga koy doyee kon bi nga nekkee ci di ko ut waru laa yàqal jaamu yàlla bu la ko yàqalee day mel ni kon boo ko amee itam lu tax nga jaamoo ko yàlla waaye fexe di dunde saw ñaq rek loolu gëm-gëm boobu mooy li am solo yàlla na nu yàlla dimbali taasuñu ci barkeem te yàggal fi ak njabootam te liggéey yi ak taxawaay yu am solo yi nga xam ni taxawaayam woon yàlla gën cee dimbali njaboot gépp te dimbaluñu ci ñun murid yëpp ak jullit ñëpp yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ba mboolem naal yi mu naalal lislaam yëpp yàlla defal ko ci lu kaw njortam yàggal fi itam njabootu Sëñ Gaawaan gépp ñu ñaan yàlla Sëriñ Mor Fatim mi nga xam ni moo fi tooge woon ab jotaayam yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ci darajey Sëñ Tuubaa di ziyaara bu baax Sëriñ Jiili moom Cheikh Mouhamadul Mamoun ak mboolem njabootu Maam Cheikh Anta gépp ñoo ngi jéggalu lépp loo xam ni njuumte la ci ñu ngi koy jéggalu lépp loo xam ni xëy na jub na ci yàlla nañ ko bokk jariñoo te yàlla defal nu boo leen defal tawfeex ñoo ngi yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.